attention mbokki Jàmbaarloo TV Gris ngi noonu Gris ngi noonu borom Yeumbeul borom Boune mbokki Jàmbaarloo xale baa ngi noonu ndeysaan dimanche lay bëre ci Arène Nationale digganteem ak Papa Bari Bari borom Grand Yoff waaye Gris ngi noonu borom Yeumbeul borom Boune ndeysaan mobilisation bu am solo tey Gris phénomène la ci wàllu lamb Gris est parti mi ngi noonu ndeysaan mais xale bi du mbër mu ndaw de attention ndeysaan petit ñaa ngi noonu ànd ak Gris rakam ndeysaan la ilaha illallah ñoom ñu kuso ndeysaan ñoom Jackson ñoom Boy Bir waaw waaw la ilaha ndeysaan ndeysaan ànd ak Gris ndeysaan mbokki Jàmbaarloo TV Gris ngi noonu fii ci Yeumbeul jël na yeew ba ngi koy lëmasoo lii yeewu lan la laa ilaha illallah attention Gris jël na yeew ba de mbokki Jàmbaarloo TV open press Gris fii ci Boune muy waaj bis bu rëy digganteem ak Papa Bari Bari ci Arène Nationale dimanche la mbokki inshallah mi ngi noonu ànd ak sëñ Abdourahmane attention waaye ko su bay waaye ngi noonu ko su la de waaw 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 ndeysaan tous maa ngi noonu Gris ngi noonu di wax ak Mbagne Guewel ndeysaan xale bi dafa saf làmb ndeysaan waaw waaw Boy Diop a ngi noonu Boy Diop dugg si na ànd ak mafia am ndeysaan Boy Diop a ngi noonu waa Yeumbeul waay lii neex na de ndeysaan ndànk rek Boy Diop Gris
ça c'est beau ça et Sa Thiès waaw waaw Boy Diop Sa Thiès Kirikou ndeysaan mais li rafet na mais li lan la nii xale yëmbali mbokki Jàmmaarloo TV ndeysaan mu ngi noonu Petit Niang waaw waaw Boy Diop Sa Thiès Petit Niang ak Mbaye waaw waaw mi ngi noonu ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV attention mi ngi noonu Petit Niang Boy Diop 2 Sa Thiès waaw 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 adversaire u Siteu bu Ngor le 19 ak Fallou Ndiaye ndeysaan Sa Thiès a ngi noonu attention Kirikou waaw waaw mbokki Jàmmaarloo TV waa Yeumbeul waa Poul ñëpp génn si nañ Kër Massar dooleel xale bi nga xamante ni mooy Kirikou laa ilaaha illallah ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV Kirikou ngi noonu di def chorégraphie bu doy waar doomu Yeumbeul doomu Poul doomu Kër Massar xale bi daa saf lamb mi ngi noonu ànd ak ñoom Coach Mbaye mi ngi noonu ànd ak Petit Niang mi ngi noonu ànd ak Jackson mi ngi noonu ànd ak Mbaye ndeysaan Boy Diop doo dugg si na léegi